leen ak jàmm mbokki internetu les info tv nii nañ leen bu baax jaar leen amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ci xibaar yi bu fekkee gan nga aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen man ci daal di jot dañu dikk ak yéen ci li nga xamante nag daal di nay gën a fës niki tey ci bés bi soxol arrestation wu njàpp soo danseur bile ñu gën koo ràññee ci wetu kii di artiste bi di Wally Ballago Seck moom mi di njàpp soo nag daal nañu koy teg loxo niki démb ci alxames ji ak ñeneen ginnaaw loolu nga xamante ginnaaw bi nga xamante ni di brigade de recherche de la campagne bu Kër Massar nag daal di nañuy jot ab information ab renseignement lañ leen daal di signaler ci ab présence de groupe individu boo xamante nag dañoo nekk foofa ci ab appartement ca Ouest Foire moom daal foofa la ñu daal di dem di amal ay enquête ca la ñu daal di découvrir que ne gis nañ fa ay substances illicites notamment lu ci mel ni ay cocaïne brigade de recherche de la campagne bu Kër Massar nag daal di frappé fort foofa ngir daal di fay interpeller ñu bare bari ci ay individu daal nañ leen teg loxo ñu daal di ci ràññee danseur Wally Seck bi leen di njàpp soo moom mi leen nag jamono ji daal nañ koy placer en garde à vue dans les locaux de la brigade de recherche bu Kër Massar ni ki démb ci alxames ji ak ñeneen ñoo xamante ni itam daal nañ leen di tegaale loxo ni ki démb ci alxames ji le kon daal la ñu mën a jàpp jamono ji le mooy danseur Wally Seck bi di njàpp soo moom jamono ji le mu ngi ci loxo ay yoon ginnaaw ba ñu ko fekkee ci ab appartement foofa ca Ouest Foire ñoom ñi leen nag ñu doon utiliser lu ci mel ni drogue ak la ca aju ci ab fàttali sax mise à cause ba la ñu daal di jàpp jamono jile daal mooy association de malfaiteurs détention et usage de drogue dure jamono jile daal loolu lañ yokk ne moom lañ leen daal di toppee bu ñu sukkandikoo ci Seneweb kon daal la ñu daal di leen mën a xamal mooy njàpp soo danseur Wally Seck jamono jile mu ngi ci loxoy yoon nis tuuti nag lañ ci daal technique tey ji ci aljuma ji nag la ñu daal di xamal ne mbirum njàpp soo daal nañ cay teg loxo mbër mi di Liss Ndiago ñëpp gën koo xàmmee moom itam ci arène nationale mu fay bëre nekk ab mbër bu ràññeeku lool nag ci milieu bi moom mi di Liss Ndiago nag daal nañu koy teg loxo itam ci mbirum njàpp soo kon daal la ñu mën a jàpp jamono ji le mooy ñaar ñi ne daal ñu gën a ràññee ci ñi nga xam ne jamono ji daan nañ leen di teg loxo ba garde à vue leen foofa ca brigade de recherche bu Kër Massar lañ leen placé en garde à vue ni ki démb ci alxames ji waaye tey jii ci aljuma ji la ñu daal di teg loxo lutteur bi di Liss Ndiago moom daat nañu koy teg loxo jamono ji ñuy àddoo la ñu mën a jàpp ne nag moom lañ leen di toppee jamono ji mooy association de malfaiteurs détention et usage de drogue dure jamono ji loolu lañ leen daal di toppee foofa ca brigade de recherche bu Kër Massar ba tey dañuy daal di desaat ci beneen xibaar boo xamante ni itam daal di nay fës lool ni ki ay weer ni mbirum borom ñaari tur yi soxal kii di Ndiaga Seck moom nag ginnaaw bañ ko daal di tegee loxo ci liste bi nga xamante ne mën nañ ko tuddee Ndaanaan Seck moom nag jamono ji mu ngay déclenché am ay vague d'arrestation yuñ ca daal di nemmeeku gannaaw ba ñu tegee loxo ab étudiant daal di koy placé sous mandat de dépôt jamono ji le nag daat nañuy tegaat loxo lu toll ci juróomi présumé partenaire yoo xamante ni daal mën nañ ko jàppee partenaire de Ndiaga Seck daat nañ leen di arrêté ci jamono ji nga xamante ñu ngi daal di addu réquisition ba da foofu la ca Linguère lañ ko daal di amale lu ni mel daal nañ cee gis ay mise à cause yoo xamante ni ay seeni at tollu ca ay trentaine d'années jamono ji daan nañ leen transféré foofa ca Linguère jamono ji nag ñuy àddoo ñii di waa France nag ñoom daal di nañuy mer ba futtu ci dogal bi nga xamante ni réewum Sénégal daal na koy jël soxol mbirum durcissement de la loi bi nga xam daal nañ koy amal bu Sénégal ñeer borom ñaari tur yi le ñoom nag Paris daal nañu affirmer jamono ji seen ab soutien ci nit ñi nga xamante ni mbir mi daal na leen affecté ba sax ñoom dak la ñu daal di xam ne mooy ambassade consulat yi daata ñu recevoir ay demande ak ay échange yoo xamante jamono ji ñu ngi koy amal ak seen ay partenaires européens kon mel daal kii di ñii di waa France moom dañoo taxaw tem ngir jàmmarloo ak réewum Sénégal la ko waral nag mooy loi bi nga xamante ni daal nañ koy voté muy loi wu bi soxal mbirum ñaari tur yi nga xam dañ ko daal di gën a diisal peine bi le muy durcissement de la loi bi nga xamante daal dañ koy amal fii ci réewum Sénégal ci Assemblée nationale ci njiitul Ousmane Sonko mi nga xamante nag muy nekk premier ministre la porte-parole bi lépp loi daal di ko yóbbu Assemblée nationale ngir ñu diisal daan yi nga xamante daañu ko teg ñi nga xamante daal ñu ngi leen di wooye ay borom ñaari tur ñu daal leen ci teg loxo muy acte contre nature ak ya ca daal di aju yëpp daal ginnaaw bañ ko voté ba noppi nag réewum France moom jamono ji daal di nay mer ba futt ci lu ni mel nag daa taxaw temm nag ngir fas yéene jàmmarloo wala ngir fas yéene jëflanteeg réewum Sénégal ci lu ni mel ndax ñoom nag dañoo pare pour soutenir ñi nga xamante nag ñoo di borom ñaari tur yi daal pare nañu pour
dooleel leen taxawu leen ci bile pen nga xamante ni réewum Sénégal daal nañ koy voté ci lu yàggul dara foofa ca assemblée nationale kon daal loolu moo fi gënoon a fës ci ay xibaar ni ki tey jii ci aljuma ji dañ leen di sant baax di leen gërëm di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak Leuz Info TV di wax ne way leen di abonné di bës cloche notification waaye itam di ko partagé ba ñeneen mën ci daal di jot daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf.